yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ñëw ci yi nga xam ne moom lañ sib ci koor. waaw bokk na ci ñu sib woor bisub arafa. ci ki nga xam ne daa nekk arafa nag lañ wax, maanaam bisub arafa yow mi nga xam ne da ngay aj nekk arafa, kooku dañuy sib mu woor ko. ki taxaw arafa daal ci gàttal laa bëgg a wax, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere woon. waaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tere woon, moo tax addis boobu nag Abu Daawud solo na ko, imaam Xaakim ba tey nee na wér na, moo tax kon nekk arafa moom dañ koy sib. koo xam ne nekku fa nag moom kooku moom waxoon nañ léegi ne taamu nañu woor ko. ba tey sib nañu nit ki ber bisub ajjuma di ko woor, nga xam ne la ko jiitu mooy alxamis du ko woor, la koy topp itam muy gaawu ko du ko woor, kooku dañ ko sib. ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne inna yawmal jumu'ati hiidukum falaa tasuumuhu illaa an tasuumu qablahu aw ba'dahu. waaw ci gàttal daanaka loolu la doon tere rek. ba tey naka noonu ber bisub gaawu moom dong itam ber ko di ko woor, loolu taamuwuñ ko, dañ koo sib. ndax yonente bi daa waxoon ne sallallahu alayhi wa sallam laa tasuumu yawma sabti illa fi maftarada alaykum wa in lam yajid ahadukum illa lahaun hinabin sax la wax illa lahaa hinabin aw xoda sajaratin fal yam daqu. waaw ci kàttal rek xaddis bi dañu doon tere woor bisub samedi ber ko di ko woor, lu may nga xam ne day farat. bu fekkee day farat nag ne da ngay fay koor wala samedi goo xam ne ci weer Ramadan la bokk ak yooyu, wala muy def kafaara, yooyu moom farata la, kan mën na koo woor. ñu des ci xadis bi ba xadis bi jeex ñu tàyyi koo waxaale, ndax loolu rek lañ ci soxla woon. ba tey naka noonu itam weeru saxbaan, loolu nag mel na ne dëppowuñ ci. xëy na xadis bi am na yeneen déggin yoo xam ne yenn borom xam nañ ko ci, waaye daa wax ne daal weeru saxbaan boo xasee ba xaaj bu kenn woorate, nga xam ne da ngay tere san tasafa saxbaanu fa laa tasuumu, bu saxbaan xaajee bu leen woor. waaye loolu am na yeneen dégg ni ci borom xam-xam yu wax yu ci am, yenn ci borom xam-xam yuñ ci am yoo xam ne moom nangu nañ ko woor daal. waaye xëy na ngir xatu waxtu yi jërul ñu ñëw ci yooyu. ñun liñ doon jàng léegi dañoo waxoon ne yiñ sib ci koor la, yooyu nag sibuk tansiix lañ koy wax, maanaam sib nañ ko daal, nga xam ne taamuwuñ ko koy def, waaye ku ko defee du tax mu am bàkkaar. yi ñuy bëgg a wax nag moom day yoo xam ne dañ koo sibuk araamal. su la neexee sax nga ne dañ koo araamal ci koor rek, dañ koo araamal mu gën a gaaw. bokk na ci yooyu dog jot nga bañ a dog continuer ba muy ñaari fan wala lu ko ëpp te dugoo, maanaam tegale ñaari fan di ko war wala ñett te dugoo ci benn yoon, loolu dañ koo tere. dégg nga te rek araamal nag, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne laa tuwaasilu, maanaam jokkale koor bu leen ko def. dog jot nga continuer, ak la ma waxoon ne iyaakum wal wisaala, da ngeen moytandiku di def wisaal jokkale, te mooy dog jot nga bañ a dog, bàyyi noonu bañ a lekk bañ a naan ba xeer suba tegaat ci koor ga ba muy ñaari fan di dogale wala ñett. loolu yonente bi da koo tere, te it sax mel na ne daal baaxut ci wàllu wér-gu-yaram. waaw xam naa ne mel na ne itam ci wàllu wér-gu-yaram lu ci bon la lool, lu ma tamaytu la. ba tey bokk na ci tere nga xam ne tere araamal la, woor bisub sikk sàkk. bisub sikk sàkk mooy bu fekkente ne weeru baraxlu dafa am ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ñu séentu weer wi, asamaan si daal di lëndëm, nga xam ne bu feeñee itam du neex a gis ndax lëndamaay bi. loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo waxoon nañu na ngeen ko mottali moom saxbaan, te mooy baraxlu muy fan weer bu ngeen xëyaat suba dooru léegi mel na tey jii suba la bis bu njëkk ci Ramadan, bañ ko séentoo démb nag fekk asamaan si daal di lëndëm lool, nga xam ne bu feeñee itam du neex a gis. li yonente bi digle foofu sallallahu alayhi wa sallam mooy ñi mottali saxbaan te mooy baraxlu muy fan weeri fan buñ xëyaat suba dooru waaw bis bu mel noonu nag dañuy wax yow mu sàkki. loolu nag woor ko yonente bi da koo tere sallallahu alayhi wa sallam, ndax daa waxoon ne man saama yow ma sàkki faqad xasaa abal xaasim, képp ku woor bés bu sikk saak boobu mooy na ndigalu abul xaasim, te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañ koy dàkkantale doomam ji ñuy wax xaasim, ndax arab bi noonu lañ daa def. waaye nag xadis boobu dafa mel ne ay taxliix la, ci taxliix yi la bokk. taxliix yi nga xam ne imaamul Buxaari moo ko andi ci téere bi la bokk. ba tey naka noonu bokk na ci ñi nga xam ne dañ koo tere
mooy dëkke woor te mooy woor at mi lépp bañ ca dog benn yoon ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo xam ne laa saama man saama al abad koo xam ne dafay woor di wéy rek du dog benn yoon kooku amul koor wax dëgg am na fu ma waxoon ne man saamal abada wala saama wala aftar ku dëkke woor nee na wóorut wariwut waaye loolu itam am na yeneen dégg ni ci masab Malik am nag moom yoo xam ne day mel na ñoom bañ ñu ko daal loolu nag daa am yeneen yu ko waral waaw loolu nag du caage ne xadis bi ñoom dañ koo gis ba noppi bañ koo jëf wala yooyu wala déedéet waaye yu mel noonu ñaar bu amee day fekk yeneen xadis yu ñu sukkandikoo yeneen yoo xam ne moo gi xëy na dañuy xaw wuute moo tax ñuy def noonu waaye loolu xëy na ñun jëruñu ci xus daal waaye daal jàppal ne ki tënk ci masab Malik moom ñoom araamaluñ ko ba tey naka noonu ñoom araamaluñ ko laa bëgg a wax waaw araamaluñ ko ba tey jigéen nit dañ koy tere muy war te amu ci ndigalu borom këram ndax Yonent bi sax la dafa waxoon ne laa tasumil mar'atu yawman waahidan wa zawjuha saahidun illa bi isnihi illa ramadan jigéen daal saa yoo xam ne jigéen daal suñ te woor benn bis te amu ci ndigalu borom këram fekkee borom këram mi ngi fi ramadan rek mooy koor koo xam ne ba agse moom sañ na cay woor te du ci sàkku ndigalu borom këram ndax loolu ndigalu yàlla la moo tax waaye bu dul ramadan sañ te woor te amu ci ndigalu borom këram xadis moom nag muttafaq naa léegi la lim ne itam fekkee borom këram mi ngi fi nag wala day firi ne bu fekkonte ne borom këram néew fi moom daa tukki wala yooyu sañ naa woor kon ci lu mu ci am ndigalam ba tey bokk na ci koor yiñ tare mooy woor toor yi nga xam ne dañ koo tere ak araamal ndax yi ñu doon wax fii léegi terek sib dong la waaw kon bokk na ci yi nga xam ne dañ ko yi ñu doon njëkk a wax terek sib la yi ñuy bëgg a wax nag moom nga xam ne moom dañ koo tere bokk na ci woor bisub kori wala bisub tabaski ndax sayyidna Umar radiyallahu anhu dafa waxoon ne haazani yawmaani nahaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an sawmihima yawmu fitrikum min sawmikum wal yawmu allati taakuluuna fiihi min nusikukum waaw ñaari bis yi daal Yonent bi dafa tere ku ko woor mooy woor bisub kori ak bisub tabaski bi nga xam ne ci ngeen di jëfandikoo seen ndawalu tabaski ni ngeen rey loolu itam kon dañoo tere ku ko woor ba tey bokk na ci ko yiñ tere jigéen koo xam ne dafa gis deret reegal wala mu gis dereti wasin ndax kooku bu wooree sax koor gi du am benn njariñ kooku dañ koy tere mu woor Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon alaysat isa adat lam tusalli wa lam tasum fa zalika min nuqsaani diiniha waaw wax ne jigéen daal bu fekkee dafa gis reegal du julli du woor loolu nag day tegtale na kon nee ne diineem dafa manqué matut ba tey bokk na ci woor yi nga xam ne dañ koo tere ku tawat bu fekkee ragal na ne bu wooree mën na ca loru moom ba kanam des ca wala feebar bu metti boo xam ne dina ca loru mën na koo dal kon boobaa day araam ndax alxuraan daan wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahima bu leen daray seen bopp ndax yàlla da leen yërëm suuratu Nisaa aaya 24 kon loolu moo tax ñu nekk tawat warta woor wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi